nu bàyyil ko ci toolu bi yàlla bi di toolu malayka yi di toolu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. mbokki taalibe yi bu nee toolu bi yàlla mooy lan mooy li nga xam ne suñ boroom moom la ñu digal ba noppi nañu maa ci jiitu te mooy julli ci rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. suñ boroom digal nañu koor waaye yàlla wóorut. suñ boroom digal nañu natt azaka waaye yàlla natut azaka. digal nañu lu ne alquran moo ko wàcce waaye suñ boroom jàng ko. ana suñ boroom lan mooy métier nga xam ne moom lay def mooy julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. te mbokki taalibe yi dana leen ci indil rek benn xisa boo xamante ni boo demee ci téere gaa yu baax yi wax ci salaatu ala nabi danga ko ca fekk. man samay wax ñu ngi ko jëlee ci téere yu baree bari lu mel ni afdalu salawaat lu mel ni yenn ahadis yu indi ci dalailul xayraat ak yeneen ak yeneen mbokki taalibe yi bu mel ni xisa bi ni bëgg a indi day dafa nekk xisa boo xam ne dafa am solo lool ci ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbaa mu bëgg di julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam. dafa am ku mos a ñëw ci genn góor yàlla di ko laaj ne ko dama bëggoon a xam ndax ci waa àjjana laa bokk wala waa sawara ndax ci ñi texe laa bokk wala ñi texee di. góor yàlla googa ne ko mandarga yi may xamee ku texe ak ku texee di bokk na ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu bari ak ki du julli ci moom. waaw taalibe booba laaj ko maanaam loolu fu mu ko teg muy indil ko aayab inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. suñ borom nee na moom ak malayka yi nin bare nee na ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ñun ñi gëm yàlla nañu julli ci moom tey sëlmal. góor yàlla googu tegal ko ci ne képp ku nar a texe ku ne suñ borom du la bàyyi ngay bokk ak moom jënd jëf jooy defandoo donte bokkuñu suñ borom nu koy defee waaye lu mën di xew daal mooy suñ borom da koy def te mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. daan ne nag mooy safaanu ki nar a texee di kooku yàlla du ko xeer ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam de du ko ci xeer de mukk ci àdduna. ci la ko góor yàlla googu leerale taalibe boobu mu nekk lu leer tegtal bu leer dalil bu leer ci moom. waaw ma xamal ko ne ko ki nga xam ne dafa wut ab dog saxal ko di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku mooy koo xamante ni na la wóor ne bokk na ci ñi texe waaye mooy safaanu ki ko dul def. taalibe bi ne ko léegi yow lan nga jàppe saxal mu ne ko saxal mooy maanaam bis bu yàlla saak nga ne man de danaa def nangam ci salaatu ala nabi guddi gi danaa def julli salaatu ala nabi def ko addee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kooku mooy ki nga xam ne moo saxal mooy safaanu ki nga xam ne moom defu ko. te julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bala ci nit a gën a mën a jariñu mooy mu dem ba julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk léppam mel ni ak lekk akuk naanu ci moom nga xam ne da koy manqué. waaw tey boo waroon a xewlu woon nam lay manqué maanaam noonu la sa ruugi war a mare julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mar rasulullah ndax boo bëgg ay benn ba nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba maanaam da koy mar sa ruugi moo koy mar. waaw da ngay kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mujj mu toog di jooy naan aka neexoon ma fekkee rasulullah alayhi salaatu wasalaam ba bokk ci saxaabaam yi nga xam ne ñoo doon xare ca bokk ca xare ba. loolu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa àggale nit dana julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mujj moom ci jëmmi boppam deretu sérif moo ci dox muy deretu rasulullah alayhi salaatu wasalaam. na Seydina Asan ak Seydina Useynu nekk sëtub rasulullah noonu ngay nekk sëtub rasulullah ci baatin. mbokki taalibe yi nag man mii di leen waxal man Ahmadou Dame mi am na ci loo xamante ni du nekk loo xamante ni rek lu may wax ci sama nafsu la ndax naa seet sama akulaay taala dam bis day jot ma faatu dama fiy bàyyi ko kon danaa seet li may wax bu baax a baax te yàlla tax. lu ñuy dund lu ñuy yëg la nee naa leen nag léeg-léeg max leen loo xam ne du ma ne leen jëlee naa téere bi wala ci téere bii ndax góor yàlla ya daan wax ci salaatu ala nabi ñoom ñooñu daan dund salaatu ala nabi rek ba am ci ay yëg-yëg bind ko ci arab ñu nit ñi ngi ñëw di ko wax ci wolof suñu neexoon ñuy ñëw léeg-léeg comme ñuy wax aay yi wala bayit yi léeg-léeg dañuy bëgg di ko wax noonu mu gën a leer ci nit ñi du ñàkk na léeg-léeg ñu indi aaya wala ñu indi bayit
waaye dañoo bëgg mu gën a leer ngeen ñi gën ko mën a jëriñoo la sëñ Moussa ko waxoon ne tëru wolof ak bob yaaram ak wax yi yëpp a yem lu jug ngir rasulullah baatin ba saf xorom waaw lu jug ngir rasulullah baatin ba saf xorom waaw tax yàlla maanaam amul yónte bu muy yónni lu ci làmmeñu ñamiy waxee la koy yónnee sëñ Moussa Ka ne soo ko gëmul jàngal wa ma arsalna ba ca lisaani xawlihi mokkal na Moussa boo demee ci langue hébreu ak Isa ba ci yonent yàlla Daawud xeetu langue bi mooy langue yi siif yi daan la mooy langue yu raar ci jamono ji moom lañ fa andi ci Sëñ Tuubaa boo demee ci muqaddimatul xidma julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba julli ci langue boobu ci tur yoo xam ne ci Tawreet ak Injil ay turi yonent bi fa la jóge kon mu mel ni julli ci yonent bi alayhi salaam mu ngoog man Ahmadou Dame Sylla maa wax ne képp kuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëg naa ci sama yëguwaay ak ci ni may jullee ci yonent bi salaam ba xam ko na la wóor ne da nga dem ba waaye loolu nag tolluwaay la dereti yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy daw ci yow wallaahi alxasib sëñ bi wax na ne ku jàng Muqaddimatu Xidma ci benn jotaay ba mu jeex waxu kenn ku la fekk nga toog mu laal la waate ne laal naa Rasulullah wàcc na kon wax ji di kat foofu te man loolu yëg naa ko xam naa ko kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo taxawee ne man ak saxaaba ya toppoon Rasulullah maanaam yàlla boole na ma ci ñoom donte sax doo yemale sa bopp ak saxaaba yi ndax wax dafa yombut waxuñu da ngay yemale sa bopp ak saxaaba yi ne man maay sax waaye nag sañ ngaa wax ne man ak saxaaba yi fekke woon Rasulullah alayhi salaatu wasalaam maanaam yàlla boole na ma ci ñoom ngëneel lan amoon am naa ko te mooy taqoo gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam te loolu ku xool Serigne Touba Xaadimu Rasul doy na ci firnde Serigne Touba fekk ko fi Rasulullah ci saayir waaye fexe na ba maanaam lam am amul benn saxaaba boo xam ne am na ko nan waxante dëgg rek te yàlla tax dem na ba àgg ci Rasulullah foo xamante ni dafa jeex tàkk ci Rasulullah te julli ci yéen saasam moo ko may te géej ga la lambee yàlla ba fekk muy géej mu tànk ca leeri xay bi naan boromam géej googu waxul géeju comme géej nii de déedéet géej gam demoon de bu Sëñ Musaa Ka waxee loolu géej gi mu njëkk a wax lam ci jublu mooy géeju gi yàlla gi te mooy suñ borom ak Rasulullah saasa waaw moo tax mu ne te géej ga la lambee yàlla ba fekk muy géej mu tànk ca leeri xay bi naan boromam te géej gi la dàq saytaane ki gaayam bu ñuy maaj muy taxaw faratay boromam ba xàgg ci yàlla xàgg ci gën ji yónneen ñu soppi léppam muy boroomam saxal foofee jixeeri bakkan ci ay at di boole tagg ak juleeg wéetal boroomam ba faf sooy mel ni suukar faf ci yónneen di moom muy moom ci baatin ci boroomam ñu bokk ko fal tofal ko ngërëm mu fab kun ñu war ma ruuy jox ko mu jox boroomam dem ba suñ borom jox ko ruuy yëpp ruuy jaam ñi amul benn koo xamante ni ci saxaaba yi topp Rasulullah wala gaa yi yàlla yi ko mos a taxaw ne suñ borom jox na ma nu si mbindeef te mu ngi ko amee ci darajaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zimaamul wara xasri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min maliki xaada bil ani kenn mënta waxtaane Rasulullah ba mu jeex te waxtaane woo xaadimu Rasulullah mooy jëwrinu yonte bi alayhi salaatu wasalaam am na ñu naan mbindaanu yonte waaye du mbindaan de xaadimu rasul mooy jëwrinu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimuhu wa abdillahi Rasulullah moo sàkku ci suñ borom ngir Sëñ Tuubaa nekk maanaam kii liggéeyal ki liggéeyal ci xeet bi kon loolu mbokki taalibe yi doy na ci firnde ci ne ku góorgóorlu rek yàlla lam doon maye Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalik taw bi njëkk ak bi mujj xamoo ban moo ciy gët maanaam bul ne rek ngëneeli rek yàlla jox na ko ña jiitu woon waaye loolu lan moo ko mën a dekkaliwaat ci ruuxu jaam bi mooy mu bari lu muy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokki taalibe yi Cheikh Abdoul Ahad As-Saharani nee na ñun de yàlla daa dogaloon nu saxoo sunu dund di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu yoon lu baree bari ba mujj yonent bi sallallahu alayhi wasallam di toogandoog ñun nam daan toogandoog saxaaba ya di ñu digal nam daan digale saxaaba ya ñu di ko laaj atta yi di ko laaj addis yi wér ak yi wér ma dañ ci tontu te boo fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa làqu ci zahir lu yàgg Cheikh Abdoul Ahad As-Saharani maanaam di jokkoog Rasulullah alayhi wasallam ak i taalibeem ngir lan bari gum doon bari di julli ci yonent bi alayhi wasallam kon nu tëjee rek genn salaatu gu am solo ci Fawzul Mutiin boo demee Sëñ Tuubaa nee na salaatu gi ku wax mën nga ni ku julli ci yonent bi sallam mën nga ni ku jàng téeméeri junni kaamil yu ñu nangu ndax julli ci yonent bi yàlla da koo nangu muy allahumma salli ala muhammadin bi hadadi anfasil makhluqat allahumma salli ala muhammadin bi hadadi asharil mawjudat allahumma salli ala muhammadin bi hadadi hurufillahi wa dahawat اللهم صل على محمد بحضر البدايات والنهايات من المعدوم والموجود إلى أبد الأبد وصلى الله على خير الخلق محمد وآله أجمعين